مولانا صفاءة من مقدمة سيد أهوام كل بسر تجار شرني رسم تنجيا بل بتكنا يا جمود جمود كي صلاة فاتحة تقوم أي أبلا جمنا يبقوي أبلا جم صفاء شرني يونس مدام رحنا جنجم جلين كسر شرني يونس moo bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mooy doomu Cheikh Tidiane bëgg bi Cheikh Tidiane doom Cheikh Tidiane ay xalifa moom Thierno Younous dem jooba mi fa inna waliyun kal badru zu talain wa nuru tajalla bi lufki rabbihi bu ko defee kon sax man sama wax kenn du ko kon foofu xaw na niroog tuuti Serigne Babacar Sy Bello kooku mooy juru Ismaïla Dem mooy way juru Alhaji Younous Dem Alhaji Younous Dem mooy way juru Abdoulaye Dem bii toog kon ñu ngeen xam ki ngeen am mooy kat kon bu ko defee Alhaji Younous Dem mooy ki toog si xalifa 5200 daan ñu des fanweeri junni salaatul fatiha bër bu set loolu nag su ma ci xuusee kon dafay mel ni sëñ bi la wax te daf noonu dañ ko ubbi rek waaye ñu ubbi ko rek jox ko mu waxtaan. kan mooy Allah Younous kan mooy Allah Younous sëñ Abdoulaye Diouf tabarakallahu ndax dañuy wax ne al waladu sirrul abi ndax ku mel ni Cheikh Abdoulaye Dem bu teewee ci jotaay bi di dogitu Cheikh Aliou Dem bu Ismaïla ñëw toog di ko xamuloon xam ko ñi ko xamoon te am la ñu ci réeré woon ci moom gën koo xam gën koo fonk ndax nun kat amoon na lu dul suñu wasi maam Thierno Aliou Dem maam Thierno Aliou Dem moomu jarbaat na ci maam Cheikh Al Omar Al Foutiou way juróom Thierno Aliou Dem mu ngi tuddoon soxna Aminata Tall soxna Aminata Tall moomu mooy jarbaatu Mawlaay Cheikh Omar Foutiou Tall soxna Aminata moom moo jur Thierno Aliou Dem bu Ismaïla góor gu tedd googu tëdd ca Njaay Kunda ca jaloore ju rëy ja histoire bind na ne borom xalwa yi bari juróom-ñaari xalwa ba ca gën a ràññeeku mooy saako dugg fi réew mi coow sang bi nara yëkkati kàddu muy Mawlaay Cheikh Abdoulaye Dem ibnu Seydil Hadji Dem maamam moo sëpp saako dugub jël di ko wér de salaatul fatih nga xam ne pepp bu nekk dina ci jàng fatiha ak salaatul fatih te noonu la nekkee noonu la sàlloo ba saako dugub bi na pëng jeex wax nañ te ne histoire góor yàlla gu tedd ga ku baax ku yàlla baaxal ka mooy Mawlaaya Cheikh Xaadimi Rasul Cheikh Ahmadou Bamba fekk na ko Njaay Kunda ca jamono yooya ànd ak suñuy maam ju sell ja nga xam ne macha allah ku nekk bëgg nga mel ni moom muy maam Jaaratulahi ànd ak moom ñëw ci góor yàlla gu tedd googu di Thierno Aliou Dem pour siyaare ko yéen ko mu ñëw ñu fekk Thierno Aliou Dem mu ngi ci xalwa mu toog di xaar sëriñ bi diir bu muy xaaree sëriñ bi bind na fa ñaari kaamel ci loxo boppam xam nga loolu du la tuut te loolu cuune du ko def góor yàlla pire mooy man bind ñaari kaamil ci loxo boppam le fait que sëriñ bi di génn ci xalwa bi mu génnee sëriñ bi dafa fekkoon mu xam maam xolam mooy alxuraan moom la gënoon a bëgg histoire nettali na ne ndax nopp moom ak borom nee nañ bi sëriñ bi génnee ñu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jox ko kaamilu alquran na ko maa la siyaaree bii dafa bég ba jël loxoom te rek la ko njëkk a def jël loxoom teg ko ci bopp maam borom Tuuba
ne ko yàlla nga siwee di lii nga ma jox Sëriñ Tuubaa boo demoon ba ca suufu géej gi sax jëndi xam nañ ko kon kooku mooy Cerno Alioune mooy maamu si Abdoulahi Dem mii nar a yëkkati kàddu maamam Cerno Alioune Dem Cerno Alioune Dem moomu nag moom moo jur maam Ismaïla Dem maam Ismaïla Dem moom mooy wéyjuru Mawlaaye Seex Seydil Haaji Yunus Dem góor gël ca njaay ko naa ca tray bu jekk ba waaja da ko woy naan ko jotaayam ba xib la jala yi far janool kaamil ba kurs ga xol baa ca fees Seydi Haaji Yunus Dem ne yarul yow ndaw yarul yaatu jàng lii laa wax te loolu taxoon naa torox te góorgóorlu muñ mu ne ku def naag ndigal ya Allah ji Yunus Dem ngëp na la waaye nag ku bañ nuur ca mooy nga bugal mooy sa fay te dégg ngeen maasa lakkakum fii saxam kon ku bañ nuur ca mooy nga bugal mooy sa fay kon kooku mooy woy juru Seydi Haaji Yunus Dem moomu mooy woy juru Mawlaaya Cheikh Abdoulahi Dem bii nga xam ne moo rot ci jotaay bi mu doon suñu mbégte doon suñu royuwaay doon suñu jëwriñ doon suñu xarit doon suñu wasila doon suñu najaay doon suñu mag doon suñu lépp nga xam ne suñu ànd ak moom rëccuwuñ ko ndax la waaju doon wax fam ñu jëlee fam ñu jëmee ko gën ku nekk xam na ne daayira bi fa mu tolloo waaye bam ca dugalee loxo daayira bi ku nekk xam na ne ànd na ak barke ndax daayira bi yéen a ma gën a xam ne léeg-léeg mu def yoo xam ne mbooloo bëri na te du ko def te daayira bi mi ngi koy taxawee di ko matale kon fa tabarakallahu kooku mooy wayjuru suñu sang bi Mawlaay Cheikh Abdoulahi Dem ñu déglu ko ci kaddu yi bu ko defee bu rotalee kaddu ba noppi ñu bàyyi ko mu yeewee ko tax dafa sonn ko nekk xam ne amul jot fa tabarakallahu Cheikh Abdoulahi ñu ngi jégal bu baax a baax nag ci ci kaddu yi ci kanam waaye dañ leen doon présenté góor yàlla gi rek bu ko defee ngeen xam ko fa tabarakallahu wassalaamu aleykum wa rahmatullah kon sa Abdoulahi bismillah ñu dégg njaboot gaa ngi nii boo noppee nga ñaanal ñu soxla yi bari nañ aajo yi macha allah lu yàlla xam doy na te yaay dogit Cerno Dem nga ñaan yàlla fajal ñu aajo yi fajal ñu soxla yi teggil ñu tisi jàngoro yi bari na yàlla saafara bépp mboolem jàngoro bu tegu ci jullit fa tabarakallahu yàlla saafaraal ñu ko bopp soxla yal na koy yàlla faj bépp aajo bu nekk képp ku fi di aajo yàlla fajal na ko bismillah kon bu ko defee ñu teewlu te taataan te teewal soxla yëpp insha allah rabbi Cheikh Abdoulahi bismillah Mawlaay Cheikh Abdoulahi Dem ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ bi ne mu ngi nuyu mboolem ku teew ci jotaay bi ne muy góor di jigéen ne di leen nuyu ci baat bu sell bi gën a yaatu gën a sakkan muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ne mu ngi leen di baalu àq di leen baalu àq ne yal na yàlla boole ñu baal ne di leen maskawu coono mboolem ku teew ci jotaay bi ne di jéggalu dëkkandoo yi yëpp ne di nuyu yëpp dëkkandoo yi teew ci jotaay bi ne muy waa quartier bi ne balaa muy wax dara ne di jéggalu waa quartier bi ne di leen baalu àq bu baax ne ci biir baalu àq boobu ne mu ngi dellu di leen sant di leen gërëm ne di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne moo am fay yal na sunu borom bi fayal nu leen ne seen xol muñ
bu ngeen gisee mu njëkkee ci dëkkandoo yi àq dafa am ndax rajo bii tey fi tàkk du ñëpp nag ñoo mën a supporter rajo bii di fi tàkk ne moo tax jamono ju nekk day wax ni ne balaa ñuy commencé nañ jéggalu dëkkandoo yi bu ñu noppee tamit nañuy jéggalu waa dëkkandoo yi ne jéggalu bu ñuy def ci dëkkandoo yi ñu ngi ñaan yal na yàlla nangul ñu ko ne nit nag looy def ci yàlla te yàlla rekk tax ak lu mu man di doon boole ci doomu aadama yi di leen baalu àq bu baax a baax a baax ne looloo tax nag mu njëkkee foofu ne gannaaw loolu ne tey kat ay kàddoom du bari ndax moom kat ñaari rakkam wax nañu ci jotaay bi moom dafa baaxoo ne bu kenn rek waxee ne moom kooku doy na ko Cheikh Abdoulahi Diop mii doon kàddu ne rekk la ci moom ne moom it Cheikh Abdoulahi Diop mii di sët ci Thierno Aliou Deme ne li mu wax sànq ni ne bu nekkuloon gan gu tedd bii di Cheikh bi Ndiaye ak sant waa koñ bi gërëm waa koñ bi jéggalu waa koñ bi ne kon moom du ci teg dara ne lu dul ñu ñaan yeewe ne ndax kaddu yi Cheikh Abdoulahi Diop mii rotal tey ne sëriñ bi ne kaddu yi doy na ko ne doy na ci képp koo xam ne yaa ngi bootu ci Mawlaay Thierno Aliou Deme bu Ismaïl ne Abdoulahi mii tamit ne mu ñëw feddaliwaat kon nag jërë ngeen jëf Cheikh Tidiane Mboup ne bis bii ne nekkoon na yéeneem pour ñëw fii ne tànkam kat mi fi doog a ñëw tey amoon na kersa nag di jàkkaarloog yow di jàkkaarloog Adama Mboup di jàkkaarloog sama papa Pape Malick ak mboolem seeni rak ne yéen cër gi ngeen jox kër gi ne nit nag loo mën a téye te téewoo doomu aadama yi yaa ngi ci erreur ne moom Cheikh Abdoulahi Deme bi lu mu mën a am ak lu mu mën di téye ak lu mu mën di gis ak lu mu mën di fonk doomu aadama rek laa mën a gis fonk ko am ci cofeel ba yëg ko ci biir xolam ne moo tax yéen lu ngeen lebal kër gi buñ ne man nañ lañ ko fay ne ñun dañuy wax rek lu ñu neex wala ci seen biir xol waaye ñun dey mënuñu leen a fay ndax ni ngeen mel dafa jafe nekk ndaw yaru maandu tabe jullite lii yi ne ndaw bu melee nii kooku sëriñ bu la yàlla booleel ne waxee rek te yàlla tax ne na xam ni ne kii daf ko jox xolam rek waaye nekkul ni danga ko gën a nekk a egg ci yàlla déedéet ne moom nekkul foofu yéen ne mboolem fu ngeen mën di boot na ngeen jàpp ni jeex ngeen tàkk nag ci yàlla yéen ne jeex ngeen tàkk ci Seydina Muhammad ne jeex ngeen tàkk ci Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane ne yéen jeex ngeen tàkk ci kër Mawlaay Thierno Aliou Deme kon lan moo leen dese ne lu ñu am mooy jàppalante ak yéen mooy yëg leen wormaal leen suturaal leen
te lii mooy nit. te ni lii mooy nit. kon nag jërë ngeen jëf. ne kon sëriñ bi ne jërë ngeen jëf. waaye si biir jërëjëf. waaye ci biir jërëjëf googu. ñu ngi koy sante seen baay. ne ñu ngi koy sante seen waajur góor. di ko sante seen yaay. ne di ko sante seen waajuru jigéen. ndax taalibe ak xam la. ndax taalibe ak xam lañu. ku xam Babou Mboup. ne ku xam Babacar Mboup. xam nga ko nu mel. ne xam nga ko ci na mu mel. ci kër Mawlaay Cheikh Aliou Deme. ne ku xam soxna Aminata Faye. ne xam nga na mu mel. ci kër Mawlaay Cheikh Aliou Deme. kon tey bu doomam melee nii. ne kon seen doom bu mel nii. laa xarwa wàcc na. kon jërë ngeen jëf. liñ leen di ñaanal daal. yal na yàlla musal leen ci cat. yal na yàlla musal leen ci cat. musal leen seytaane. musal leen ci saytaane. yal na yàlla yàggal leen fi. ngeen ànd koog wér. ànd ak njaboot gi wér. ak barke. mais lii lañ leen di ñaanal. doomu aadama nag. loo mën a am. amoo wér. amoo sutura. na amoo dara. wér sutura. mooy lépp loolu daal mooy lépp ci doomu aadama. wér si la lépp xaj. sutura si la lépp xaj. yal na yàlla defal ñu ko. defal ko mboolem dindi. bu weesoo loolu. ñu ngi siyaare sang bu tedd bii. sëriñ bi Njaay sëriñ bi ne mu ngi lay wàccee sa wàccuwaay. ñu ngi lay sàkku ñaan bu baax. ñu ngi lay sàkku ñaan bu baax. sa teewaay fii. sa teewaay fii ci jotaay bi. waa kër Serigne Touba ñoo fi teew. waa kër Serigne Touba ñoo fi teew. ndax képp koo xam ne. képp koo xam ni. takk nga su kër maam borom Touba. takk nga ci kër maam borom Touba. bu ñu teewee ak yow. bu ñu teewee ak yow. ñun de dañ lay kontaan mbégte la ci ñun. maam borom Touba. ndax maam borom Touba. nu ko sang bi waxee. nu ko sang bi waxee léegi. noonu la meloon ak sunu sëriñ Mawlaay Cheikh Aliou Deme. ba tey jii. fu mu toogoon. bi dafa téere. teen a fa nekk. teen boo xam ne ndox musu sa jóg. ca jaay ko daal. kon ñu ngi lay wax ni. ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay. di la sàkku ñaan bu baax. di la dénk njaboot gi. nga dëkk ak ñoom. di la xamal ni. njaboot bu baax la ñu. njaboot bu am dal lañu. ñu ngi lay dénkaat njaboot gi bu baax. waaye yàlla. dinañ def loo xam ne. dafa nekk kiraama. dafa nekk kiraama. te jëfe na. doomu aadama yi di ko gis. doomu aadama yi nag di ko gis. képp koo xam ne nag. képp koo xam ne. yaa ngi ci koñ bii. yaa ngi ci koñ bii. foo mën a ne. ak foo mën di ne. ak koo mën a doon. da ngeen xam ne. sang bii toog. sang bii toog. yàlla wan nañu si moom ne. yàlla wan nañu si moom ne. nitu yàlla pirlo. ana Adama. ana Adama. fonk leen ko. fonk leen ko. fonk leen ko bu baax. fonk leen ko bu baax. Adama magam Cheikh Abdou Karim Kabir Mbacke. moom ak magam la wax. Cheikh Abdou Kabir Mbacke. papam bu xëyee day toog yenn ci jumaa ji. dañ koy jox caabi jumaa ji. moom ñoom xam nañ ne paa bi jàkka rek lay dundee. jàkka moo koy wéttali. ñoom day xataluñu leen benn yoon. saa bu ñëwee. ñoom duñu soppeeku ba mukk na. ñoom duñu mos a changé. yar rek lañ leen di wan. ak tekkin. te teewul nag ñoom nekk seen sëriñ. nit nag bu la defee lu baax. danga koy wax. sant ko ci gërëm ko ci. seen waa kër soxna Kiné Mbacke. moom it njabootam ñi ngi fi. doomu soxna Ami Wilane. waa koñ bii ñu dëkkal tamit. ñoom it tamit seen njaboot a ngi fi jotaay bi. teraanga yi fi indi. ñu ngi leen ci sant. waaye ñu ngi leen di ñaanal. yal na yàlla fay leen. ndax dëkkandoor daa foor. comme na ko sëriñ bi waxee. mu ngi sant Cheikh Mbuub ndax Cheikh rakam la. di sant Pape Malick sama baay. Cheikh Demba borom leer yi. maam Thierno sama waa ji ziar nañ ko baax. ay rakam lañ. waaye.
ne ay rakam jox nañ ko cër bu baax a baax ne moom day xalaat rakam yi cër biñ ko jox nan lay def ba delloo rakam yooyu cër bi ne kum ci waxal benn baat waaw nga ci teg doo xalaat na mën naa ne wala ngay xalaat naan mënul ne kon mu ngi leen di sant ne mu ngi leen di ñaanal ci barke waajur yi ne yéen a xam lu ngeen bëgg yàlla na suñu borom bi defal leen ko barke yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke maam Thierno Aliou Deme ne mu ngi jégalu kàddu yi bu baax ne ñi ngi sant tamit ne soxna Fatou Ngom ne di ko ñaanal yal na yàlla aar ko ak njabootam a barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah ne jërëjëf Cheikh Adama ne kàddu yi nga wax ni ne rafet na trop ne dañ di wax ni ne mbokk ne nañ ko sàmm ne li nga wax sa rakk yi boo ko waxutoon sa rakk ne dina doy waar ndax cër biñ la jox warmaal giñ la warmaal ne loolu moo leen war ne kon nag gën a la uuf ne xam na leen bu baax a baax ne lu mu wax sànq rek ne jarul nga ci delluwaat ne sant nañ yàlla daal bu baax ne bu ñu temps bi mayoon ne comme lu Abdoulaye Diop wax sax ne mën nañoo yaatal wallahi ba mu bëree bëri waaye temps bi kat moo ko mayewul ne ñu ngi jéggalu ñëpp ne di leen baalu àq di leen baal àq ne ci turu sunu sëriñ sunu xarit suñu nijaay sunu baay muy Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Deme Al Khalifa bu sopp de doom ci Seydi Hadji Moussa Deme ak rakkam di Mawlaaya Cheikh Omar Foutiyou Deme ne ñu tënku ci ñaari kilifa yooyu ñu yóbbaale géew mbooleem njabootu Ceerno Aliou Deme yi ne mu xamal leen ne ñun ndaw rek la ñu taalibe rek lañ ci kër gi ne ñu boole ñëw daayira bi nag am na jëwriñ muy Ceerno Yunus Ñang moom la doomam doon tag yenent bi sànq nii tasollu zone ni ne ñun kat ci gannaaw jëwriñ Xaaji Yunus Ñang lañu bootu ne ñun ne xëy na xamewuñ leen wax ne olof day wax ne yaa fi sës mooy tax a falu nee na yaa fi sës mooy tax a falu ne ñun ay taalibe rek lañ ne daayira bi lu mu la ñuy wax moom tamit ne sant na leen gërëm na leen bu baax ne waxoon na leen lu bëri le ne bëri le barkele moo ko gën néew le te barkele moo ko gën ne daayira bi ci noonu lay doxee lu yoon boobu la ne ne ñu gën a takkuwaat gën a booloowaat gën a defar xol yi gën a joxante cër gën a warmalante dente ñu ngi koy doxal sax nee nañ ko yokku ndax ñii sekk daayira bi ne moom Abdoulaye Deme ne yàlla rek la leen di bàyyi ne li mu wax si ginnaaw sànq nit dina toog suba ba jant bi sox nee na yàlla nee na yenent bi nee na yàlla nee na yenent bi nee na te xol bi ne moo raw safara alhamdulilah ne loolu amul sens nit nag bu ngeen di ànd ne nit nag bu ngeen di ànd te seen xol yi yàlla boole leen ngeen bëggante yéene wante jàmm amante worma amante sutura loo mën a téye ne kooku pertoo ne ñun de loolu la ñu dégg
nag loolu lay dénk. ne moom nag loolu lay dénk boppam. foo leen gis Ablaye def. foo ngeen gis Abdoulaye Dem. muy def lu deful. muy def lu deful. xacc leen. nekkul lu ngay def. ne ko sëñ bi kat yoon waa ngi nii. defal nii waaw. muy wax lu waxul. ne muy wax lu waxul. xacc leen ko. ne li ngay wax waaw xam naa de wax. waaw ànd boo gis. ne ngeen bëgg mu dem. il faut que nag ngeen di waxante dëgg nag. mais jox nañ ma cër. jiital nañ te du ma nangu ku ma wax dëgg. non ne moom àndu ci loolu. man lu ma wax. ne lu mu wax. nañu ànd. te joxante cër. waxante dëgg. ànd ci worma ak ci si yàlla. buñ ko defee rek. ne jàll dem. te ci loolu. lañ nekk moo tax ñu mën a toog nii def li def. man sant naa leen de. ne moom sant na leen de. wallaahi azim. ne wallaahi lazim. daayira bi. dama leen di bége. ne daf leen di bége. day toog. suma xolam toll foo xam ne si ñoom. ne daf ne ñii. bu fekkonte ne. dafa mën a yëkkati. kenn par kenn. yóbbu ko ba si kaxaba yéen waat indiwaat ko. wénuwaat kenn yóbbu ko. ne wallaahi lazim. ne jaral na ko. allahu akbar. wallaahi yàlla tax ngay wax. doomu aadama yi. ne doomu aadama. nañ bàyyi xel. ne nañ bàyyi xel. jamono léegi. daf ci am lu bëri. ne nit ñi dañ ko réer. nit ku la fonk. téye la wormaal la suturaal la. ak loo mën a toll. ak noo mën a sant. ak noo mën a am. war nga delloo njukkal kooku def la noonu. pourtant lu mu la def noonu. mais pourtant li mu la def noonu. mënoon na la bàyyi. topp yaayam topp baayam. te du ko déranger te mënoo ci dara. waaye léegi man dafa am loo xam ne. dafa am loo xam ne mu ngi koy gis muy dox ci jamono léegi jii métti na ko lool. métti na ko lool. da ngay gis tey ndaw yoo xam ne ñu ngi toll si diggu doole war a liggéey ànd ak ay ndaw ne ñu jox leen cër respecté leen ne waaye duñ leen delloo si seen waajur yi duñ leen delloo si yàlla duñ leen delloo si yeneen bi seen bopp rek lañ leen di xëy waaye loolu jaarul waay. yal nañu yàlla musal ci loolu dem jëm amiin yaa rabbi. Adama daf fi wax lu am solo. ne Adama mii kat daf fi wax joo xam ne wax ju am solo la. benn baat nag ba mu ko waxee. ne benn baat ba mu ko waxee. dafa am lu mel ni. dama toog. ne dafa toog. mel ni yonent bi. ne mel ni yonent bi. dafa am lu mu def suma. daf ne sang bi. ne daf na sang bii toog. ne Cheikh bii sant Njaay nii. ñu yore jàkk ji. ne ñu yore jàkk ji. yore fi internat. waaye yal nañu yàlla may ñu mel ni. waaye yal nañu yàlla may ñu mel ni ñoom Cheikh Njaay mii ci réew mi waaye wax leen amiin. ñu mel ni. ñu mel ni Cheikh bi Njaay mi. fu nekk la. ne fu ñu nekk. danañ leen ndamoo. danañ leen tiitaroo. ndax xale bu fi xam dara. ñoo la xamal dara. imaam bu fi xam dara. ñoo la ko xamal. ne tudd ku fi ngénte. ñoo ngénteel la. ne yéen kat ñoom Cheikh Ndiaye mi sëriñ bi ñoom ñoo jara fonk kat. ne bu ñu temps bi mayoon. dinañu waxtaan ci lu bari jaay. waaye temps bi may ñu ko. waaye sëñ Ndiaye. kontaan na bu baax a baax. ne kontaan nañ bu baax. di la dénk bu baax. di la dénk bu baax. ay njaboot gi. Ndiaye Kounda gee ñu jógee. ak Touba. ak Touba. maam borom Touba. nii leen def. ne Thierno Aliou Deme ak Serigne Touba nii la ñuy def benn la. kon yàlla mooy boole. ne kon yàlla mooy boole. yàlla bu la boole njaboot gi nag. ne yàlla bu la boole njaboot gi nag. njaboot gi wàcc na. ne kon njaboot gi wàcc na. man nag fas naa te naa ak yéen kóllëre. ne Serigne bi si Abdoulaye Deme nee na fasante naa ak yow kóllëre bés ni ki tey. ndax woyof rek moo am solo te gis na ko ci yow. te li ngeen def nii mooy li am solo. ne Serigne bi ne jërë ngeen jëf. ne si Abdoulaye Diop. di leen jégalu bu baax a baax. waxtaan mënoon na gën a yaatu. mais waxtaan bi mënoon na gën a yaatu.
waaye jamono dafa xat. waaye jamono dafa xat. man dama bëgg fu ma dajeeg yéen. ne dafa bëgg fu mu dajeeg ñun. bàyyi leen dox ngeen doxal lépp. ne mu bàyyi leen ngeen doxal. ñu joxe ñaan rek. ne bu kàddu gi raamee ba yegg si moom mu joxe ñaan ñu ñaan rek saaw. dëgg la de. ndax man damay xam ne léegoo léegi borom mun na aal. ne léeg-léeg borom mën na aal. dina téye nit ñi. dina téye nit ñi. ba heure bu nga xam ne. ba heure bu nga xam ne. dañ koy dépassé. ne dañ koy mujj dépassé na. waaye daal yàlla daal moo am fay. yàlla moo am fay. yal na yàlla fayal ñu leen. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. barke salaat al fatih. man daal kontaan naa. ne sëriñ bi nee na kontaan na bu baax a baax. njaboot gi su ma leen gisee. nee njaboot gi su leen gisee. suma xol. xolam day sedd guy. walaay xam nañ loolu dem. daa baax ngeen baal ma àq. ngeen baal ko àq dem. asalaamaaleykum. waaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ Ndiaye. su ngeen amee lu ngeen si. bu sëriñ bi nee jox na di jox la kàddu gi nga jotal sàkku la ñaan. watal say kàddu. nga rotal say kàddu. nga def ñaan. ñee nga def ñaan ñu yeeweeku incha allah rabbi bismillah. bi xasee wax. nee daanaka kat bii kat matu ko. nee mu ànd ak Serigne Moustapha dem fa. nee ñu waxtaan ba noppi. nee mu ne yéen de ay niti alquran ngeen. te am naa ci yéen yaakaar. lenn dong laa leen di sant. nee ngeen di fexe ba ma am seen mbubu. nee kon kookoy loolee. jëf ji niru na lu tuuti. waaye jëf ju rëy rëy la. waaye jëf ju rëy rëy la. nee ndax Serigne Touba Khadim Rasoul radiyallahu taala anhu. nee dafa am benn jàngalekatu alquran. nee bu mos a ñëw ci moom. Serigne Touba radiyallahu taala anhu. daa di summi ab mbubam. daa di ko koy jox. daa di ko koy laaj ab mbubam moom. nee daa ne ko kudul yéen. jaralu ko. nee moo tax góogee. loolee mu def. am na fu wér fu mu ko teg. nee kon xam na ni. nee nit yi alxuraan yi. nee ñoo mat a jàpp. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. nee ñi gën ci nit ñi. mooy ñi jàng ba noppi di jàngale. nee kon loolu. nee kon wax fa dëgg yàlla. nee ñoom ñii di njabootu sëñ Babou Mboup. Babacar Mboup. nee diir biñ fi ñëwee de yàggagul. nee waaye de li leen wan. nee moo tax mu seq ay jéego ñëw yegg si jotaay bi. nee man na leen 2018 ba léegi. nee mosu da teew ci daayira boo xam ne. nee nañu ay tijaan lañ. nee ndax murit ak tijaan benn la. nee kenn nag mënu koo xaaj. nee kon ñoom fii. nee man na ne tey la yàlla di dogal. nee mu dogal teew ci jotaay boo xam ne. nee donte bokkuñu tarixa. waaye lépp benn la. waaye loolee li ko waral. nee ñoom kat dañoo ñëw. nee wane ak taalibe. ba yow sa jëmmi bopp sax. nee ñoom dañ lay soññ. ci yar ci dal ci baax bëgg lu baax fonk lu baax. wax fa dëgg yàlla ñooñu kay jar nañoo xamee. jar nañoo àndal tamit. nee wax fa dëgg yàlla seen xol sedd na si nii ñu gisee ñii di ko doxe. wax fa dëgg yàlla jàkka jee fajar gi tisibaar tàkkusaan. nee donte bi ñuy ñëw yàggagul de am na ñu fa fekk. waaye seen paste ak seen jàmbaar seen bëgg lu baax moo waral ñooy yor caabi ji ñooy tëj ñooy tijji ñooy noddu.
ne waaw ne kon loolee seeni passif ak bëgg lu baax ne loolu moo ko waral ne ñu ngi sant bu baax di jéggalu bu baax ci kàddu yi ne di ko jéggalu suñu sang bi ne bu xasee ba wax ne amatuñ fa kàddu ne ndax ñoom ne Serigne Touba daf leen yaree noo xam ne daf leen wax ni képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allahu ne bu leen ko noonu ne loolu leen Serigne Touba jàngal ne Serigne Touba jàngal leen ne bu ngeen demee ci barab ne ngeen fekk fa ku leen mag ne bu leen yëkkati ay kàddu ci kaw lu dul moom moo leen jox ndigal ne kon ndigal loolee kat ne moo tax mu yëkkati kàddu yi waaye boo doon toon ndigal loolu ne du yëkkati kàddoom ne ndax mag ñi kat ne nañu wax ne ndigal caabi la ne bu ëppee du ubbi waaye bu yéesee it du ubbi ne yal nañu yàlla defal ñu nekk dëgg-dëgg jullit ne ñu defal ñu dëgg-dëgg ñu nekk taalibe ba yéene ji nga xam ne am nañu ko suñu diggante ak sëriñ bi ak suñu diggante suñu wayjur yal na yàlla mottalil ñu ko ne barkeb Sëriñ Tuuba barkeb alquran ne ñu ngi jéggal bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu masha Allah jërëjëf kenn ki mu ngi tudd Abdoulahi Ndoy ak Papalaay ne ñu koy wax Papalaay ne kenn ki ñu ngi koy wooyee Mansour Seck ne doomi Papa Buguma Seck ne yiw ci barki yonent Yàlla Muhammad ne ñu yaru